wàccee ci kaw suuf ñu ci yërëmande kon moo waral kon fatiha bismillahi rahmaani rahim ca la bokk moo waral kuy julli boo ko mënee delloo bismillahi rahmaani rahim li ko waral imaamu Shaafi'i dafa ne aaya la ci fatiha te ku bàyyi aaya ci njërëm mi ci fatiha dangaa war a sujjóot qabla salaam boo ko waree sujjóot ba teqali ko place ba mu yàgg julli nga yàqu na waaye nag amul kenn ci borom xam-xam yi ku wax ne bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee si julli nga yàqu na amul kon nag julli gu wér ci borom xam-xam yépp moo gën a dal xel julli goo xam ne dafa wér ci ñii te wérul ci ñii buñ demee ci yéen bismillahi rahmaani rahim danaa ko gën a tinki wax la ñaata ci ay saxaaba ñoo d'accord ne dañoo war a wax bismillahi rahmaani ci julli danaa la wax tamit ñi nga xam ne ñoo d'accord ne wuruñ koo wax gannaaw bi ñu d'accordé ñi wax ne dañ koo war a biral donte ne julleeg biral la bu yeelu ñu yeelu ko ak ñi wax ne dañ koo war a yeelu donte julleeg biral la te ñuy commencé ci fatiha insha allahu rabbi suñu darsu yi dañ ca mën a yegg ca loola ngir li nga xam ne lu tink lu yaatu la kon rahmaani rahim a ngoog baamuwaat na ko ngir xir ay jaamam bëgg ñu bëri luñ koy tudd ndax ku bëgg dara dangaa war a bëri loo koy tudd waaye nag damaa bëgg yàlla te doo ko tudd lu bëri moo tax nga tuddoon ko fële ca saar wane rahmaani rahim yàggaa tudd dara nga waxal rahmaani rahim ku bëgg dara dangaa war a bëri loo koy tudd yàlla mooma nag boo ko xamul maaliki yawmi diini mooy buuram bi sa fayba bisa fayba kenn du fa nekk moom bisa fayba boo ne maaliki boo ne maliki yawmi diini mooy buuram parce que bisa fayba moo tax ñaari njàngin la ñi dañu jàng maaliki ñi jàng maliki boo ne maliki fanweeri yiw ngay am ndax yu doon toone alquran ku ci jàng xaraf wu nekk da nga am fukk ci yiw maliki na ñetti leetar la mooy miim laam kaaf fanweer ngay am kon boo ne maaliki ñeen fukk ngay am parce que ñeenti leetar la kon maaliki moo ëpp yool ku wax maaliki yaa ëpp yool ki jàng wax maliki waaye nag ki wax maliki moo ëpp doole ki wax maaliki li ko waral mooy maanaam malik moo ëpp doole maaliki parce que malik mooy tekki ku moom malik mooy tekki buur waaye dama ne nit mën naa moom te fekk du nekk buur waaye ku nekk buur rek moom nga mën ngaa moom kër moom oto moom ay yére moom maanaam ab tere waaye taxul nga moom dëkk bi nekk buuru dëkk bi waaye nag boo nekkee buuru dëkk bi rek terewul loolu lépp mën nga ko am kon maliki moo ëpp doole waaye maliki moo ëpp yoon léegi nag maliki yow mi diini yàlla moom mooy buurab bi sa fayba fii ci àdduna am na fi ñu yàlla takk neeral ca nguuram nga waaye bu yow mal xiyaamee dafay wax li ma nil mulkul yow ma ñépp noppi kenn du ñemee sokkat tey kan nga fii buur ñépp noppi ay xaat yu limu mu ne al mulkul yow ma lillahi al waahidil qahhaar moom kenn mu tontu boppam ne tey buur man rek maa ko doon man yàlla moo tax nguur takk ndeer ak yàlla la yàlla nag comme abal aw meloo muy takk ndeeram waroo koo fooyee fexeel ba yërëm sa population bi amal leen njariñ gisoo yàlla mi nga xam ne mooy buur ni mu amalee njariñ kii bi ni mu amalee njariñ ay mbindeefam parce que alquran dafa nekk ci danga toftale xam nga tey dangaa njëkk a wax ne man de maa ngi sant suñ kilifa gi moom nga ubbee fatiha ku am kilifa gu mat kilifa war nga koo sant ne alhamdulilah maa ngi sant suñ kilifa gi maa ngi sant suñ borom kër gi borom kër gu mat borom kër bëggul maanaam dépense bu manqué duñ la coupé ñàkkoo dara war nga koo sant mu mel ni dañ la laaj ne la waa yoon lu la sa borom kër gi defal ba nga taxaw di ko sant nga ne ko sama borom kër dafa bëri njaboot ku bëri njaboot la ñii soxna yaa ngi ci kër gi taalibe yaa ngi fi njaboot yaa ngi fi maanaam doom yi tabaarakallaahu surga yaa ngi fi ndax mooy rabbil alamin ku bëri njaboot la nga ne ko bëri njaboot dee yomb na est-ce que am na dépense xam nga nit dana bëri njaboot te fekk amul dépense mu ne pour borom kër gi nga tax may sant li mu bëri njaboot dafa jaare am dépense te ñu nga dépense ndax mooy rahman ñëpp lay jox amul ku yeewoo ci kër gi ku xiif ñëpp ñu ne ko waaw ndax dépense ab tay rek la am est-ce que am na dépense ab ëllëg parce que am na ñu am dépense ab tay mu neex waaye suba duñu fande mu ne ah kay am na dépense ab suba muy arrahim kon nag comme nag ku am borom kër gu mel nii li la waral mooy nga jaajëfal ko ne ko nag léegi maliki yow mi diini borom kooku mooy borom kër gi nga xam ne moo man ci borom kër yépp ndax mooy maliki yow mi diini léegi nag ku am borom kër goo xam ne nii la mel soo nekkee njaboot gu baax leen rek moo la war a dese ci moom ne ko ñu ngi sa gannaaw wan ñu fan la ñuy xëy yi yàlla ne fenn rek laa bëgg ngeen xëy mooy jaamu ma ak dimbanikoo ma mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo waral di nga alquran dafa taftaloo lool moo tax ñu ne ko iyyaka yow dong kott na'budu la ñuy jaamu wa iyyaka yow kott dong tamit nasta'inu la ñuy dimbanikoo ca jaamu ga ulamaawu sharia ak xaqiqa fii la ñu wutee ulamaawu sharia dañu jàpp ne ñooy jaamu yàlla ulamaawu xaqiqa jàpp ne dañuy dimbanikoo yàlla ca jaamu ga waaye ku yàlla bàyyi sa bopp rek nga suux kon gis nga ko ñoom ñaar duñ benn
waaye gis na benn bu ci nekk yàlla jëf na ci lu xéeme. xoolal waa jii di jaamam yàlla bi yàlla ni mu màggee ak li mu ko defal yépp mu ifraatal ko wéetal ko ne iyaaka waxut iyaakum moom muy kenn jàngar bi ku màggal boppam ne naabudu te waxut ne iyaakum aabudu waaye dafa ne iyaaka naabudu kon boppam la jël def ko muy jamoxo mu jël yàlla mu fatal ko lu tax nag loolu mooy wéetal yàlla ji moo jeexital ci moo fees xolam bi yàlla rek la gis ne kenn la ba mu feesee xolam bi nag moo dem ba mënu koo nëbbu mu mujj fesal ko ci làmmiñam bi ba tax na ba mu koy joxañ sax da koo jox damiru xitaab boo xam ne kenn la ne ko iyaaka yow kott dong waaye waxut iyaakum waaye tamit boo gisee mu jël naabudu def ko muy jaboo mu mel ni moom mbooloo dafa fekk kenn la nit ku nekk kenn nga waaye du woon lenn ñun ñëpp kenn lañ waaye du wuñ lenn kenn ku ne ci ñun yàlla dalaa maanaam composé ci ay organes yu wuutee te organe bu ne li ko yàlla sant mu war koo jaamoo yàlla bokkut ak moromam na mu war a jaamoo yàlla organe ak xol moo war a fas war a teewlu jaamu bi organe bët nay xool lu rafet organe nopp nay déglu tànk nay dox loxo nay làmb demeet moo tax nag mu jël ko def ko muy naabudu ne man ba ma nekkee di kenn waaye duguma lenn maag sama organe yépp xommatu nañ di la jaamu yow yàlla yow kenn waaye tamit man ak sama organe yépp bokk nañ tamit di la dimbali koo ci jaamu gi ndax boo ñu bàyyi tamit ñu sura waaye tamit dégg nga ci aay ji ne ku bëgg loo dugg yàlla def ci yërmande del ànd ak mbooloo ci la yërmande nekk di lekk ndoor ak nit ñi di tukke ndoor ak ñoom di tooga ndoor ak ñoom di julleek ñoom di waxtaan ak ñoom waaye ku beddee ko yonantu bi ne ñu bett la ci safara ñaari yonantu wane nañ ko benn yonantu bi dafa génnee boppam ca mbooloo ma yàlla rocc ci yërmandeem mu échec ca loola beneen yonantu bi dugal boppam ca mbooloo ma yàlla dugal ci yërmandeem mu réussir ca loola yonantu bële moo doon yonantu yàlla Muusaa ku dëgër la bi ko ba mu dajee maanaam xadir laaj ko ne ko ndax li ma lay imposé